daleen ak jàmm ci ajunews.info ñu indi leen la gën a fas yéeglekaay yi. Macky Sall yónnee woon na ab leetar kii di Abdoulaye Wade ngir mu bokk ci ndajam francophonie bi waaye góor gi lànk na ba tëdd ca naaj wa yónnee moom tamit ab leetar bu saf xàtt la mu ca tontu ma nga ca yéeglekaay yi. Sud Quotidien di jottaleel Wade wax ca leetar ba Abdoulaye Wade di laaj nan lay fekkee ndaje mi nga xam ne ki ko sooke du kenn ku dul Macky Sall mi jël doomam ni ràpp tëj teg ca ni nan la ñuy dajale ay njiitu réew yoo xam ne démocratie la ñuy bàkkoo te ci réewum Sénégal amul ndax dañoo tëj koo xam ne deful dara li Macky di bañ rek mooy Karim bokk ci élection 2017 yi. Le Populaire ni li Wade tontu Macky sawara la. Amadou Tidiane Wane di directeur de cabinet ma ngay wax ci yëglekaay ba lu tax Wade ñëwul. Karim ma nga ca kaso ba waaye ñeneen ñun doon topp ci jalgati réew mi ñu ngi ci biti di gundaandaan mel ni lëggu gisub lay. L'enquête di laaj lu waral loolu ku mel ne Awa Ndiaye Koudoulousse yoon bàyyi na ko bay la woon yoroon fi LONASE noolu yi la yoon wax ci mbiram yëglekaay bi di laam-laamee ni mbir bi politique moo ko lal. Ndajam francophonie maa ngi jub si moo tax nguur gi di wéy di raxas mbeddi Dakaaru yi. L'Observateur ni démb Grand Yoff ak Patte d'Oie ñoo aaye woon lu fa doon cantine wala place te mu jege tëli bi teggi nañu ko loolu metti seeni borom ba ñu jàmmaarloog takk der yi waaye daanaka bëre bukkeeg mbaam la woon bu buur soxlaa daggee ñàkk jàngalekat yi génne Pastef te kenn jëlu leen ñoo ngi wéyal seen gréewu xiifal. Le Populaire ni ñi lompo ci ñoom bari nañu loolu ñaari ay bisa ngi ni biñ tàmbalee xiifal boobu ba léegi fanweer ak benn ci ñoom yóbbu nañ leen l'hôpital. El Hadj Bopp yor seen kàddu nee na matt nañu te bala ñoo bàyyi mu dagg li ñuy wax jëmale ko ci nguur gi mooy jël leen ñu wala ngeen suul ñu ay ndaw yu nguur gi yónni woon jaar nañu fa ñuy yaakaar ñu am mujj gu neex ndax juróom-ñaari fan ci weer novembre ba léegi xamuñu lu ceebu jën di saf keneen kuy dund lu metti moo di Aliou Ndaw. L'Observateur ni wàcce nañ gradam gannaaw ba ñu ko jëlee ci bopp CREI di kuréel gi àtte Karim Aliou Ndaw dellu na cour d'appel las di ko dànkantale kuy wàcce ci saafara ñu dem ba Rufisque lu doy waar moo fa xew. Le Populaire ni waa quartier Dangu jommi nañu ba ñu yeewoo kuy liggéey Sonatel moo fa faatu doomam tamit dañu koo jam ba butit yi feeñ ñu jël ko yóbbu l'hôpital l'enquêteur xamaguñu ndax Wuri Sow dafa jam doomam ba noppi bëgg xaru wala keneen moo ko def. leneen lu doy waar moo xew Tiwaawan ubbil L'Observateur as ndaw lañu fa jàpp juróom-ñetti fan a ngi nii ñu ko jàpp di laaj waa këram 500 000 ngir ñu bàyyi ko lu ko moy ñu rey ko. ci wàllu tàggat yaram gaynde Sénégal yi daan nañ dem Botswana ñetti bal ci dara. Le Populaire ni njeexital gi neex na lool donte qualification yi metti woon na lool. Alain Giresse di tàggat gaynde Sénégal yi di wax ci laas moom ni waa Sénégal amuñu benn àpp ci Coupe d'Afrique bii ñu jëm li mu ko doon fas yéeglekaay yi di leen jox dig daje suba incha allah.